وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور قل يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا به اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكم تلسبكتاتير ويلي تي في ñi ngi len di nuyu di len siara fi ñu len baxo nuyo di len ndokel di len ñaanal way diital ci nuyo ak siara ak ñaani maulana cheikh mohammedin al muntaqa di ko ñaanal sunu borom bayyi ko fi ba yeneem ci liggey al islam mu def ko nim ko sobita no and ko ak mom ñi lañuy siara mbollem ki defa diine kilifa day ci biir rew mi yeb di am bekte bu baax di delu ci seen jotaay bi di masalikul jinan ngeen di ci and ak seen bokk seen xarit cheikh ndjay ngeen di ko am aljuma bu ñek bu jot ci waxtu wi tay nak masalikul jinan ñew ci seen indil leen waxtaan wo xamne du benn julit bo xamne da na koy fatte waye da mënta ñak rek ñu fatalenta ci len na ci doon ay sew sew ñu waxtane ko muy wéru tedd wi nga xamné mom lañu jublu mu nekk suñu kanam di wéru sel di wéru mag di wéru bari nga né lol bari nga neeram likoy firndel moy yi nga xamne insha Allah taala dañ ko indi ci kanam tuti buñu deme ci alquranul karim borom bi dafa sette ci ben wote bo xamne alquranul karim yunte bi alayhi salatu wassalam ko ne xamna ne def na makka fukki at ak ñett yo xamne tawhid rek la doon wote nga xamne li ëpp rek da ngay dégg mu wax né alquran di wax né ya ayyuhan nas ané mbolém nit ñi rek lay bolé di leen wo waye ginaa fukkat ak ñett yoy ci la borom bi jox ndigal yonenté bobu mu yoni won sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal mu gaddaaye makka dem madina ba mo demé madina ba ab jotaayam deugar ab togaayam deugar ba samp ay kenom ci la borom bi nak di tambalé setté di wo ñi nga xamné dañu gëm jaam yalla gi ñuy waxtané ci arum ñaarël mi nga xamné yu bari bari ci ay jaamu ci lañ ko faratal yu bari itam ci xew xew ci la am bokku na ci
xew xew bu mag bobu di khasutul badrin ko badrin bi nga xamne ci fukki fan ak jurom ñaar ci wéru koor gi ñu jublu ci la amé won waye ku ne xamne ne julit ñi ndir bobu bepp biñu faratalé ci ñom julli ñi ngi doon jublu fele ci baytul maqdis di masjidul aqsa ba sax yahudi dal leen ko rewé waye ku ne xamna ne ci atum ñaarel momu ci julli takusan ci la yonte yalla muhammad ali sallatu wasalam jublu won baytul maqdis ba julli ñaari rakka ñu am ndigalul wolbeetiku jublu baytullah al-haram di ci kaaba gi mo waral ba fa deme fek fa juma ji ñuy wax masjidul qiblatayn moy juma jo xamne ñaari qibla la am genn walu gi day jublu baytul maqdis genn walu gi jublu baytullah al-haram di kaaba gi di neegu suñu borom bu mag bobu ci la sunu borom faratalé asaga itam ñi nga xamné buñu leggéeyé ba seenu leggéey dajé bu admi jéxé ñu am nizab mo xam ci alal ju ñuy yahanto la mo xam ci ak jur wala etiaju borom bi am lu leen war lul ñu war ko génné am ñun ko wara jox lool ci atum ñaaral mom ci la fa sunu borom tawarak taala faratal ci julit ni jaare ko ci yonente mbou alihi salatu wassalam waye jam yalla gi ñuy bëgg wax di shahru ramadan al mubarak ci atum ñaarel bobu ci la ko sunu borom tawarak taala faratal ci julit ni ni mu ko faratalé won ci xéde ñeekoon wo nak ñi nga xamne dañu gëm yalla buñu duggé ci biir dana firndewu ne ñi gëm yalla rek nak la wara wo ndax jaamu yalla gi mu doon baram bi wax ne ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ñi nga xamne dal gëm ngeen yalla waxul nak yeen ñi jébul way yeen ñi gëm la wax kon koor jaamu la go xamne day and ak ngëm gu mat seuk waxin yi alquran di wax itam di seddelé mbir yi ci lañu wara gëmene lu deggul lu bayiko ci borom bi ci lañu gëme itam ne yonnante bi alayhi salatu wassalam mom la sunu borom yonni ndax ni muy seddelé mbollem barab bu ca nek rek lamu fa wara wax bu fa waxe lu jamono dox da nga yegne nangam ji kat barab bi rek la ko yonde ba alayhi salatu wassalam wara waxe lim waxne ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun kune xamna ne bi amé ñu ñew ci yonde ba alayhi salatu wassalam wax ko ne ko gem nañ amana borom bi daf ko wax yonte ba ali sallallahu alaihi wasallam ne ko dedet wa bu len wax ne len wax len ne daño jeblu rek waye gemaguñ lam tu'minu walakin qulu aslamna gemagu len waye da ngay ne jeblu kon koor gi ñuy wax ci ginnaw dug ci l'islam rek la nek ndax nit ki man na wax ne sede baati sede yi ba nopi mana mabbu ben pank ci ponki l'islam yi rawati na ponk koor gi nga xamne leppam rek ak ragal yalla la ku ne xamna ne niñu ko waxe legi ni sunu borom sété wax ne yen ñi gem ginaaw nit ki man na jeblu man na wax aslamtu nafsi manam man na jox bopam l'islam man na sédé baati sédé yi ba nopi manam mab koor gogou koor di ponk bu deugar bo xamne firndel gi ci deugaram moy niko borom bi waxe waxne dama ko farata ci yeen
nañu ko faratalé won ci xédé jitu kon melna na xédé jitu da nañ ko def koor yu rañé ko la amna ci ño xamné wor gu metté metti lañ daan wor am ci ño xamné koor gu dégg doomu lañ daan di wor lu démé na koor gu yonent yalla daoud alayhi salam mu xamné day wor ben fan dog ben fan waye nak yonte bi alayhi salatu wassalam ni nga xamne yonte yalla musa alayhi salam jang na ci tawret ay jagle yu bari yo xamne lu ca nek rek bu ko ñaané suñu borom borom bi daf koy wax ne ko lol kat musa dafa am xéet bu mako dencal xéet wo mako dencal mo xéet yonte bi alayhi salatu wassalam ngeenel yu maggi cieur bu reuy bi shaw ramadan al mubarak ci la bokku di wéru koor wi nga xamne mom lañ djublu muy wéru tedd di wéru mag di wéru bari ngeenel di wéru bari ay jagle yo xamne mom rek moko jago bokku na ci ay jaglem borom bi tabaaraku ta'ala yonnati bi alayhi salatu wassalam ci hadith bu wer dafa wax ne jam bi sa bu jefe ben bu bax borom bi dana ko bindal fuk man nakoy ful par temer bamu ag jurom ñaar temer waye koor mi nak daf ko ci sété daf ko ci génné wax ne koor li ci borom bi fayé du luñuy nat du luñuy xeyma fi serigne bi doon wax ci khasida wakana khana alayna nasrul mu'minin di wax na ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wahd li fi ramadan najasa yoyu dajé yépp nga xamné fayen bu ci nek rek wuté nak moromam ajru ak sawab lolu ku ne xamné yu wuté la ci ay natuway misalan fay gi nga xamné nit ki ka day xamné nangam ji bu liggéey nangam lañ ko ci jox ak fay go xamné mom nit ki bu liggéey ba nopi buñ ko koy jox dañ koy soti rek duñ ko xeyma duñ ko lim noné mu ko waxe ci mbiri bopam waxne samadu khat awzalta li fi ramadan marumtu minka khablahu bi fayadan melne fay go xamne dañ koy liñ wax mbeussal lañ koy def mana fay gi dal liñ wax wame tay wame muy inondation yeen say nawet bi dana ñew am barab yo xamne da fay tawba bu doom adam doon wax ne dafa uppu dañ wax ne uppu na mu wax ne liko sun borom defal ci wéru koor noni la mel wax ci yu bari bari ci ñi nga xamne dañi wor bok na ci jaglem yoonte ba sallam wax ne aljana amna fa buntu buñu wax rayyan bo xamne ñi daan wor kep ñoo fay dugg buñu fa duggé ba paré buntu boba dañu koy tejj bok na ci ay jaglem wacc gi ci alquranul karim wacc téré bu mag bobu nga xamne mbollem lu nit ki soxla ci dundam ci aduna maga ci bir mbollem safaru su nit soxla itam bu jangoyé maga ca wa sifa min kulli da liman alayhi i'tamada wa man abahu turida sa'asatin wa nadami di téré bo xamne mbollem xam xam yi moy seen ciosan كتاب خير الورى اصل العلوم مهن هو الكتاب الذي من رده رما تير لا بو خامني با لغي سيانس دوكو داب بيس بو سيت لامو دون واخ سيانس ديجا تك بتام لام واخون ايتام لو سيانس خوت منو تيا تك دارا كول دي غنيل لو خامني سون بوروم مينكو جاغليل ويرو كور دي ويرو وا خامني ويرو بروموشن لا ويرو بونيس mana fi dañuy gis ñu né opérateur sangam day ku jënd crédit nangam dana la défal dana la may bonus nangam yoy ay natuway la ñu joxé misar rek waye li sun borom di dexeñ ci fayam kèn du ko mengalé ak loolu waye dañ koy jégelé rek ngir nit ki mën ko bayé xel non ndax day jaamu yalla gu continuer bu féké nit ki day julli masalan man nay julli ndi jaamu yalla ñaari jaamu yalla moy jefe ndigalul julli gi ak jang gi mi jang alquran ci bir julli gi waye koor bu ko nit ki selale bu tudon dina la sax day jaamu yalla ndax diiru mu jappé ci waxtu fajar ba
bi mi dok koram day melne lepp ci jaamu yalla la nek bu ci nit ki de jang alquran mi ngi jaamu yalla ñaari jaamu yalla bu ci de julli mi ngi jaamu yalla ñaari jaamu yalla bu ci de tok di waxtane lu bax mi ngi jaamu yalla ñaari jaamu yalla bu ci de nelaw sax mi ngi jaamu yalla ndax ci biiru jaamu yalla la nek kon jaamu yalla go xamne ay jaglem lu am solo la lu jara baye xel la jaam wer la bo xamne itam mbollem gaay yu bax yi dañ ko daan wadjal wax nañ ne amna ci ñom ño xamne daan nañ ko wadjal juroom benn wer di ñaan sun borom eggale leen ci te jotole leen ci yoolu ramadan bu jalle itam ñu gungé ko juroom benn wer kon day melni at mepp fu ñu tollu ñi ngi ci baye xel bu ñu jëlé ku melne Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu gis nañ ci jamono yu metti yoyu nga xamne dundu nako ci mayomba nga xamne wax na ne ni muy xamé wéri sax moy farlu gumuy farlu di bind bisi ak yoy moy tax mu xam ko waye tumuranke gu metti gi taxna wax na ne wor na fa wéru xamne so dog joté day ñoddi ci xobi garabi rek gir dundala ci sunna ci bu xadu joté itam mu defé ko nonu waye teewul ñu gis ci khasidam go am soro gogum mu ca defoon wala ñaari khasida ben bi mu gatando ko wer wi ben bi mu gungé ko wer wi ya khayru dhaifin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sa'lan wa tar'iban bila adadi la silta dhaifan kariman zairan abadan mukarraman bi khirat ta'ati was sadadi diko wax ne ko kat ya wer wu teddu mag wi limay nek ci khat lima lay wax dal moy ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad dila mag dila dalal dila yatal ci lo xamne amul ablim kon luñu ñu daan wajal la wajal gu sel gu jara baye xel lolay tam nak melna ne amna yu bari yuñ ko wara wajale bokku na ci liñ ko wara wajale moy tuub gu sel yonente bi alayhi salatu wassalam ci professeur bu mag bobu jangale kat bu mag bobu ci xamone numuy communiquer musna tok bis bam yag moné pertena masalan alkuna wax ko lu ma ñett yoon xéetu communication bobu daf ko daan def manam bu daan bëgg wax lu am importance lim daan wax lepp amna njariñ waye amna wax yo xamné bu ko daan bëgg wax rek sallallahu alaihi wasallam day fexé ba nit ñi bayiko xel ñu ne ko kan la kan mo pert sallallahu alaihi wasallam mu waxane ki nga xamne sagan na ba wéru koor jall té djéggaluñ ko ay bakaram ñane koko dal ko perte la ginnaw wér la wo xamne doyna ci ay jaglem wér la wo xamne sunu borom waxna né daf ci djéng seytané ginnaw bakkanu doom adama amul leneen lu ko mëna galankor wér la wo xamne daf ci yombal jaamu yalla wér la wo xamne wér la wo xamne fukki fani yermandé la yi fukki fani njegal yi fukki fani gorel ci sawara nit ki nak bu gore gorlo ba am yermande yalla ci njelben gi ci degi bi mo am ci njegalu sun borom njegal ko ay bakaram te bakar di lu sew di lu doy war lu nakare mu ci lol yunus bin ali sallallahu alaihi wasallam man ak isa ibn maryam sax sun borom topé sunuy jef dana nu mbugal nga mana am wer wo xamne bu ñëwé sun borom dana far mbolem yi nga xamne defon nga ko ci ay jëf yu ñaaw ci ay savan man la jéggal say bakkar ci biir wer wi waye man la gorel sawara ci bo selale wer wi koku limu wax ne sagan na ki nga xamne wer wi ñëw na ba jeex ba jall te sun borom jéggalu ko ay bakaram kon war nañu wajal ko ci tuub wajal ko ci kep ko xamne amon na ay bori koor mu fay ko rawati na suru mbok soxna yi nga xamne borom bi tabaaraku ta'ala mo dogal ci lami dogal ci hikmam am ay fan yo xamne dana am tollu way buñuy tollu ci ay at sun borom day dogal buñu ci tolle duñu mara wor dañuy gis ngant lu len téré wor borom bi ne len koor gi mom da ngeen koy fay way jéggal nañ len julli gi bu ko neexon ñuy fay julli gi difay koor gi lol hikma sun borom la ab julit itam da bok ci mandarge ngeumam gu mat ñaka doye dik ngeumam mu womatu ci dogor borom bi
kon fay seen bari koor te yu bari yi nga xamne amna ñukoy wax ci ñoom muy di wax na ñoom day duñu fayantok seen borom day melne lolé day lu jara bayyi xel ndax borom bi mo diglé du fay ak ñak fayantoo ndax jaam bi sekkut ak borom bi lolou ndax borom bi lu mu defal bindef rek ci ngeeneel la ko defalé yermandem la ko defalé waye daf la digal ni mu la digalé ngay wor nonu la la digalé bo ñaké mëna wor itam nga dokkor gi bo démé ba sun borom defal ak feex nga mëna fay wër wo lol itam lu jéra bayyi xel la ci sunu mbokk soxna yi nu diko bayyi xel xamné du borom bi lañuy fayon tel waye jëfé digalam la lol tuddu kon wajal ko ci fay sa bori koor wajal ko ci tuup wajal ko ci yeesal sa xol Serigne Touba radiyallahu anhu daana wax ne di wax nit ñi di leen wax ne leen wéru koor bu jufsé na ngeen wajal raxa seeni xol ndax shaytané xamna ne dañ koy teunk ci wéru waye dana jima jëmba seeni xol lo xamne koor gi man na baña jeex etal ci yeen té da bokk ci mandar gay li nit ki mëna bayé xel ne kooram nangu nañ ko bu koor gi jallé yu bëré bëri ci ay jëf yu bëré bëri ci ay melokan mu mëna takhaliko ak mom kon lolé lu jara bayyi xel la kon lu jara wajal la ci wajal li nu am solo buñu ci agé itam nak ñu dugg ci ak yéena ju sel ku ne xamna ne jëf yi jaam bi li tax borom bi diko nangu li tax muy wuté ak jëf yi aada moy yéena ji nga xamne nit ki dana koy yéene kon yéene lu am solo la mu am ay ponk itam bok ci juromi ponk yi nga xamne ponk l'islam la di lu mag lo xamne li tax kenn wër ko fowé moy niko sun borom ñagé muy koor ben fan bo xamne nit ki ñak nako wor te tek ko ci bakanam amna ay daan yu 10 yu ñu koy tek moy dañ koy wor lo ñaari wër yo xamne da fay taftalo ben bis bo xamne nit ki dog nako te amul ngant daf ko def ci bakanam buñuy wax dog nak moy ñaka wor wala nga wor ba ci digg ba nga dog ci luddul ngant nit ki amna ben bis bu nek amna ci borop ñaari wër yu taftalo yo xamne bu woron bam dess ben fan mu dog ci ta tay ko koke day bam wat kor ga mbokki lolu 10 la lu jara baye xel la benen ba moy dañ koy sante mu leel jurom ben fukki miskin yo xamne kenn ku nek dana ko jox muddu moy lu ko reg benen ba jam di am ñu nu yilif dañ koy sante mo gorel ab jam te yoy dara di su ci won lu meuna don alal ju bari moko ci def fofu dem borom xam mi dem hikima bu am solo buñ fi jëfëndiko di wax ne nit ki duñu ko tanlo ci yoyu waye ki nga xamne dafa womlé te don ku saggan leel jurom ben fukki miskin bis bu set man nako bo den gorelu jam man nako waye dañ koy tanlo ba ci gëna metti nga xamne day and ak yar bo xamne nit ki wër wëpp bu ko ñaké worté amul ben ngant na xamne bis bu ci nek war nako fay ñaari wër yo xamne day toftalo yo xamne bu ci doggé ben bis ci lu mu tay koor gogé daf koy tambuli wat lolé dulu borom bi ñak lool dilu borom bi ñak lool dilu jara baye xel lool bi jaam gu jara wajal ning ci sobo itam nga wajal ko wajal lu am solo yeen mbokk yi ñi xamne ñoñu dab ci jotaay bi yeen nga seen jotaay bi di masalikul jinan di ngeen di ko am fi ci Weli TV di ci and ak seen mbokk seen bu ko defee mbokk yi mom koor mi amna nak ay fanku ni jaamu yépp amé ay farata jëmmi koor gi farata la jëmmi koor gi farata la waye nak jaamu yu nek ci biram dafa am ay farata am ay sunna am ay ngeenel mom koor mi nak ci farata am ñaari farata rek lañ ci lim serigne bi indi ko ci jawharun nafis wa ana siyamuna lahu faridatani bila siyadatin wala nuqsani
koor daal sunu koor mi daal ñaari farata rek la am ñal na ko ñaari farata rek ci luddul yokku waye ci luddul wañi niyyatuna waqafuna an muftirat li wajhi baakhin muhtamin bit tayyibat neena farata bi nga xamne mo ñeek ci koor moy yene gi nga xamne nit ki dana ko yene tabbi ko ci wër koor mbokki ana naka lañuy yene ci koor bo xam xam yi wax nañ ci ay wax yu wote yene moy fas gi nga fas yene def nangam yene joju itam am waxtu wo xamne ci lay tabbi waxtu wu mi tabbi moy nit ki ñeek ñuy japp koor ñeek fajar ci la yene du xaar ba fajar wessu muy soga yene ne worna fajar buñ koy wax moy amna waxtu yo xamne fi alhamdullilah senegal ku ne xamnañ ne seen sonu ci diine ak bokk taxna dañuy sonu ci waxtu yu dogi di sonu ci waxtu yu xadi diko yegleek di ci sonñe fuñu tollu mu melne lol tawfiq la jo am solo jo xamne sun borom dimbali na ci rewum senegal xamne amna waxtu yo xamne dañuy wax ne bu jubé sax dañuy wax ne sunu digënté ak japp dess na nangami minute dess na nangami semili bu dog jotté itam non lañ koy défé manam waxtu yi nga xamne nak wax nañ ne japp jotna bu xéssé jot jëm bëc sét fofu déssutu fi nangu nit ki yénem dur fi tabbi kon yéné ji bu dog xéssé jot ba nit ñi aggé ci waxtu wu xëdd fo fepp nak nit ki man na fe yene fananoone damay wor motax ñu xamni dañ wax ne nit ki nga xamne nekul musafir musafir l'islam diine ju jappandi la nit ki nga xamne dafa nek ci ab tukki bo xamne dañ wax ne dafa am lu upp ñetti fan dafa am lu upp ñetti fan te fam jëm amu fa soxna te fam jëm ñen ñi wax ne juroom ñaar fukk kilometer ak ñaar ñen ñi agalé ko juroom ñett fukk kilometer ko ké dañuy wax ne may nañ ko mu dok koram bu démé fay ko bu délo fay ko ngir ak jappandal ak jafé jafé yi nga xamné nek na ci tukki ki nga xamné doonul musafir koku dañuy wax ne man na yéné koor bu wéré fégné rek mu yene wor wer wep ngir fatek doomu adama ak ye ci aju ñan ñi dañu wax ne sop nañ mu guddi gu jot mu yeesal yenem guddi gu jot mu yeesal yenem lol itam bu nit ki demone ba nga xamne dafa yene weru koor wep fas ko yene mang wor ko bu deme ba wo ba am ben ngant ci digante bi bu koram doge bu yene day yene wat yene ju bes lol lam solo la moy day fas yene ne fasiyene na ma wor wer wi li tax ñukoy bañ moy nit ki man na lacc ci xelam weru koor kay bu ñewé nit ki ñepp yegg ne mi ngi ci weru koor mu xey baña lek baña naan koku mi ngi ci wor waye l'islam dafa am ay règle yu mi teural am yo xamne itam daf koy soralé diko bañ yo yep di yo xamne man na la gar ndax nit ki manon na baña fanano yene koor teud nelaw ba xey rek daldi wax ne man day dama wor so l'islam day dakk koram gogo motax mu beug nit ki yene yene jo xamne wer bu tabbe rek day yene ne man day yene na ma wor weru kor wep bu amé len gant ci digante bi mu yeesala di yene jojé lolé lu am solo la kon ben ponko la yene nak lu ab xol di fas la jërul nit ki diko tuddu ci aw lamiñ bu fekke li yenn borom xam yi wax doonul ko xamne kuy fatte la wala ku xalam di faral di jaxaso la koku man na rek yene ci xolam fas yene moy ak djublu rek moy djublu na ma def nangam lolou moy yene parce que yene tabbi ci koor gi te tabbi ci tabbin wu sel waye ñaan nak borom bi ab julit lumuy duggu daf cey ñaan boromam boromam japp dalal ko lolé ba jaamu ga ca borom bi santane lepp mu man ko def la ja borom bi tere lepp itam mu man ko baye kon li ñeek ci ponk yi farata yi moy yene ñaarelu ponk bi moy baye yi doglo baye fegu ci mbollem yi doglo nak mbok yu yaatu la lol
nit ki bi ci ñëk moy nit ki lek wala mu naan borom xam momi nak dañ koy yéegal ba ci mbolem bunti doomu adama yi fepp fo xamne aw ñam jaar na fa wala ndox bam yekko ci ak putam rek ndax ko ne xamna ne mbolem ban ban yi nga xamne dafa nek ci bop doomu adama yépp dafa jokkalo ak bolik doomu adama mo xam nopp la mo xam beut mo xam bakan yoy yépp dafa jokkalo bolik doomu adama dañu xamne bép ñam wala naan go xamne jaar na ci ba aksi ci bolik doomu adama rek lola day tek ci mom bu fekke dafa woron dañ koy jappé ko xamné ku dog koram la kon fegu ci lek fegu ci nan fegu ci sey yoyu yep day yak koor fegu ci sey nak day dugalalé yu bari bari yi nga xamné dañ koy moytu lo julit bi moy fegu gi nga xamné warna am ci wéru ramadan ba julit bi bu woré du jëf jëf jum wërë jëf ndax wor du bayyi lek ak naan rek sëriñ bi mi ngi koy misal di wax né rubba dha'iman ma'al jamaa'a laysa lahu fi siwal majaa amna ko xamné kat woram gamay wor amé wu ci dara ludul xifam bobé mu ci am inta asa waxna man lam yara khawla suri wal amala bi fa laysa lillah bi an yad'a ta'amahu wa sharabahu waxné sun borom ko xamné dal ko aram nga taxuko bayyi yu amul njariñ yi di wax naka sudul nonu diko def diko xol neena borom bi amul soxla ci waram goge mu xamne warnako ab ciona ak xif kep la ci jele kon bayyi lek bayyi nan baña jaxaso ci walu sey baña xol lo xamne man na jekki sa banex ba sey yeg yeg jaxé ko ba am lu genn ci yow lu wuro wona genn ci yow nit ki fofu yi fi nek sax ci jafé jafé moy nit ki sa bu waron di xalat tafakkur wala muy xol wala muy def lo xamné lér na man na jekk bané xam bu féké na dafa am lu genn ci mom moy man yi dafa genn ci mom koko dañ koy wax né ko koram dafa yaqku waye kafara mi ñu waxon moy fay ñaari wër wala mu lél juroom ben fukki miskin koko daf koy war kon koor gi itam dafa melni dafa and ak fegu amna yenen sew sew yo xamne borom xam xam yo xamne ci yu bari moy ñi nga xamne dañuy toggu yiñ mëna moytu ñu ñak ko moytu moy yi nga xamne day bayiko ci cin ñu ci xaru ci nak ci aju ñu diko noy ci seenu ciobarew ko wara ñu xamne bo agge fenn fi koku dañuy japp ne koku koram dogna yi ñu maytu la itam bokku na ci nit ki nga xamne dafa wor wër koor ba paré di soccio socc bu toy soccio socc bu toy dañu xamne bu ci dara jallé dañ koy jappé ko xamne dafa ndok koram ak ki nga xamne dafa waccu ki nga xamne dafa waccu bon yo xamne bu fekké ne dara da déllu wat ci biir bi boba koram day yaq bu fekké dara déllu wat ci biir bi nak koku dañ koy japp ko xamne koram wërna waye nak mu doon waccu mo xamne borom daf koy baña sabab lu ko xamne dafa def pexé ba waccu koko dañ koy jappé ko koram yaqku waye koko dañ koy jappé ko xamne dafa wara kafara niñ waxé né naka ki nga xamne doon na xol ba nga xamne xolam bobu jurul nako fitna ba am lu genn ci mom koko dañ japp na koram yaqna bokul nak ak ki nga xamne dafa teud rek gud beccëk gënt wala gennaw bi mu jappé koor bu paré mu teud gënt am lu bayiko ci mom koko bobu nañ koy sant rek mu dem taggo ju ak sobe sosé waye koké dess ko jappé ko xamné koram yakuna kon bokuna ci ay faratam kon ñaar yoy moy fegu ci lepp luy dog lo nit loolu nak lepp luy woma nit ki rek diko ci jëmé da ko wara bayyi lo xamné day woma nit ki diko ci jëmé rek daf ko wara bayyi lu mëna don nak da wara fexé ba tagaliko lolé kon loolu moy ñaari farata yi nga xamné mom la koram moy yéné ak bayyi mbolam yi doglo nak lu la lepp li ñu wax ni len la ci yu yaatal borom xam di ko tasare di ci diko yaatal baag ci saxaru ciuraay ak yenn xéti parfum yu dishek yoy yep dañ koy moytu lu ci wër koor ngir koor
ginaaw li la ci borom bi diglé jaamu yalla gu melni la gu bare ni ay ngeenel bo ci jangé alquran du bok ak bo jangé alquran ci wenen wèr bo ci julli yi ngay julli sax jaamu yalla yi nga xamné borom dara ko santone nga def ko ci wèru koor bokku ta nga def ko ci wenen wèr kon jaamu yalla go xamné ginaaw borom bi non la ko protéger julit bi tam warna ci gor gor bu baax bayiko xel bu baax baax ay sunna am itam mo xamné sunna yi mom ñatt rek la masnunu salasatun inda al-labib ta'jiluna futura min ba'd al-qurub ah ahna sunna am ñatt rek la bi ci ñeek moy nit ki téla dog ginnaw bu jant bi sowé la xamna mbokk njobé ni dog lañ wax waxuñu ndogo ay waxne nit ki bu dog joté mu dog koram ci liko yentabi ali sallatu wasallam dan dogé bu ko amé bu ko amul mu jëfëndiko ndox wala leneen lu mom moy tandarma féké amuko itam mu jëfëndiko ndox dem julli ji timis ndoga ndogo nak dé yenn mbokk njobéñ nak mom day melné ñom liñuy def moy dañuy dog ndogu ba paré soko julli timis té timis itam li nek sew sew fofu melna ne muxtar mu gatt la am waxtom dafa xaw gatt kon lool itam du jara baye xel moy nit ki bu doge rek mu fexé ba julli timis soga ndogu bi ci dess itam moy yeexa xëd manam xëd nga yeex ko def ba melna ne nima ko waxe won legi lool du jër xous ak di ci soori ndax yi nga xamne danañ ko yitté wo lool ci wër wi fu nit tollu rek xeyna dina xam waxtu yi nga xamne mom lañ xëd jakkay dañ ci soñé itam am ay ndaw yo xamne yu takku la ñaar di wër ci koñi di ci di yéti xëd lool itam li ci mata bayyi xé ci ñom rek yu baax lañuy def nak waye nak ñu bañ ko bolé fitna wala ñu bañ ko bolé ak am fo ndax yeen sa ñu duggal ci nak yo xamne xeyna day dem ba melni lu upp kon yéxa xëd lool itam ci sunnay koor la bokk biko ñettal moy fegu ci saw lamiñ moy koor waxon nañ ko ci ñël ben du lek du bayyi lek rek ak naan ak yi nga xamne moy doglo waye koor wéru promotion la wér la wu sel wo xamne wéru jaamu yalla la nit ki bu bayyi yoy yep nak da wara fexé ba aw lamiñam mu fek ko ci lu ñaaw ginnaw nit ki bu fekkon na da wor di def salatu ala nabi wala muy def istighfar wala lum mana def la hawla wala quwwata illa billah lum mana def sabbal sunu borom bu ko de def lolé lamuy mag ak bari daraja lamuy mag du bok ak bu ko def on ci wenen wer kon lola def ci yitte ba bu fekke ko mana jang alquran na mu diko jang ku mana tuddu yalla mu diko tuddu ku mana julli ci yunus bin ali sallallahu alaihi wasallam def ak mbollem yi nga xamne yu bax la rek yow lamiñu wara def mu diko def fexé baaw lamiñam mu fekk ko badi ca wax lu ñaaw yoy ci sunnay koor la bok lool nak day dugalale yu bari mbok yi wor wéru jaamu yalla la du wéru xamne nit ki day fanané nek ci tax yu bari fi ci rew mi dafa am koor dañ koy melna rek luko japp phénomène niñ ko defé ci jaamu yalla yu bari wéru yi ñoo mën nañ ko wajal jënd ay xéet yéré yo xamné japp nañ né mom lañ wara sol alhamdullilah lu am solo la ndax ak sam la ci wéru yi ndax wéru lepp lu jur fitna rek dañ ko wara moytu and ben yéxot bo xamné sun borom mi ngi ko jéggelé won ci domam ju doon lek ci bëccëgu koor ci wéru ci kanamu julit ni mu duma ko bimu faaro ci loolu ko sun borom jéggal ngir xotti gi mu xotti won wara may koor kon nit ki lu man ci fegu rek rawati na sun mbokk soxna yi ngir baña yefitna loolé lu am solo la waye lool rek nak doyul buñ noppé dañ ko wara gungé ak jaamu yalla dañ ko wara gungé ak baña tok ci garam place di wax lu amul jariñ waxuñu def nak lu haram waye sank waxtu rek moy nek ci lu amul jariñ masalan ñen ñi ci salle de jeu yi lañu nek di sa ñen ñi dañuy lido ñen ñi dañuy carte xéet yu mel nonu ci lañu nek daanaka journée bëpp ci lañu def seen waxtu di wax na dañuy dakk koor té koor li nit ki warona def moy profito ci fexé ba budé ku jang alquran la mu waccé ci alquran ay yoon xat mu ci kamil bi ay yoon lu mëna def ci yu bax mu diko ci def lu mën ci saraxé mu diko ci def lu mën ci tuubal borom mu diko def ndax wër la wo xamné lu nit ki doon def diko am ci yenen wër yi rek wër wé ci gëna gaaw kon fexé ba fegu ci mbolam yi nga xamne man na galankor do mo adama
lool dafa war dafa danaka day dugg ci lamine buñ ko waxe yu yatu la fex ba nit ki bu mu tok muku yor telefishon di ci setan nak sudul nonu bu mu yor telefonam di ci setan lu ko amul njari na fexe ba bu koor gi jalle bu fekke amna lu mu xamulon ci dinem koor gi tabarakallah gis nañ senegal danaka programme yep koor gi day soppe ko jëm ci diné wër la wo xamné nit ki amna tawfexu bu dé ko jang alquran mu déglu ci kamil jang ci kamil bép nit ki amna tawfexu déglu ci alquran kamil bép nit ñi am nit ki amna ci tawfexu jang ci dinem nit ki amna ci tawfexu dem ci ay jotaay yu bari bari yo xamné man na tax dinem yok ca man na tax l'islamam yok ca fofu itam ci lañuy profito fi nga xamné fi lañ nek di diwanu tamba ko nga xamné nam liggéey bu am solo bo xamné mbokki talibé yi ñu ko fi amal di liggéey furkul mashon bo xamné wéru koor gi ginaaw taksan bu jot da nañu dajé jang téréb sëriñ bobu def ay bérndé defal ko julliti yalla yi muy jotaay bo xamné jot waxtu wi nit ki aggé fofu ci koor ñaara dina yek ciora bo xamné tok ci jotaay buñ koy fatalé yalla wala bu muy déglo tag guñu tag sun borom ak julli jonté bi alayhi assalam lolé lu am solo la lolé ñu ngi koy bayilo xel ñepp melna na mbokk yi li ñu andi won jéxul way waxtu yi xoj nañu xamna di len jox dig dajé ci waxtu benen jamono rek inshallah buñu déllusé wël fi nga xamné fofu lañ yémon ci koor ak yéte aju di ñaan sun borom fekké lonako ak jamm buñu ko fekke ñu tal ko buñu ko fekke itam luñu ci jaamu rek ci borom nangul nuko te fulal nuko te laqal nuko fu yaq egul di wax ne ñi ngi am bekté bu baax baax di siaré mbolam ñi nga xamne rek dañuy bëgg suñu jotaay bi nga xamne mom lañu and ak ñom ñoo ngi ci nuyo ko siar bu baax niñ ko waxé suñu mbokk yoy nga xamne sa su nek jotaay bi da leen daan wétali fofé ñu nekkun ci ab fété lo non ginnaw te suñu borom dogal ñu nek ci fiex légui ñi ngi leen di siar te di leen ñaanal tawfiq bu baax baax di siar suñu way juru bop soxna wa dum beya ñu ko siar bu baax ak mbolam ñi nga xamne rek dañuy bayyi xel seen jotaay bi di wax ne in uridu ila al-islah ma sata'tu wa ma tawfiqi ila billahi tawakkaltu wa ilayhi unib fa innahu jalla ala zaq khadir wa bi ijabati du'a da'in jadir wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wajjaltu kulli bihamdin wa shukr ila waliyil mu'minin wa sabur wajjaltu kulli bihamdin wa shukr ila waliyil mu'minin wa sabur wajjaltu kulli bihamdin wa shukr ila waliyil mu'minin wa sabur qul ya waliy ya badi ya nazir lil mu'minin innaka al-hadi al-nazir